jàngat bu ndaw rek ci démb li nga xam ne moom mooy conférence de presse bi nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko. ñu def ci benn jàngat boo xam ni moom lañ bëggoon partager ak yow mi nga xam ni yaay seetaan vidéo bi. balaa ñu yegg foofu nag dama lay présenter sama bopp maa ngi tudd Khadim Gueye Positive Mindset si c'est la première fois que vous tombez sur notre vidéo bul fàtte abonner bul fàtte liker aussi commenter si aussi li ñu wax jàpp nga ni am na solo. dama gis nit koo xam ni nit ku digne la. itam tax na mu taxaw pour xeex li nga xam ni moom lañ ko teg dignitéem tax na mu taxaw pour laver son honneur dignitéem tax na tamit mu taxaw tamit pour xeex loo xam ni dafa jàpp ni teguwul ci dëgg. loolu nekk na lu ma seetlu ci conférence de presse su Ousmane Sonko démb. am na leneen loo xam tamit peut-être sax foofu laa war a njëkkee moom mooy gëm yàlla bi Ousmane Sonko gëm yàlla ndax Ousmane Sonko boo koy dégg ay waxam muy wax bu waxee lépp li mu koy tëjee moom mooy yàlla rek la yaakaar yàlla rek la gëm te yàlla rek lay ñaan ndimbal ci lii nga xam ni ci la ne ak lii nga xam ne tamit moom lañ ko teg yàlla rek la ci yaakaar gannaaw le peuple sénégalais bi nga xam ne tamit ci kàttun suñu borom ñoom rek ñoo mën a sauver Ousmane Sonko ci mbir mii nga xam ni teg nañ ko ci ndoddam. am na leneen tamit loo xam ni seetlu naa ko ci conférence de presse su Ousmane Sonko mooy sa détermination Ousmane Sonko a une détermination xam nga énorme boo xam ni foo ko natt rek weesu na ko te foog naa ne ñii ses adversaires war nañ toogaat jàngataat bu baax waa ji parce que ñu ngi koy pousse foo xam ni bu fa demee ba sës boobu la ñuy xam ne waa ji il est prêt à mourir il est prêt à donner sa vie pour sa dignité pour tamit ngëm gi nga xam ne gëm na ko yàlla te xam na ni yàlla rek fi nekk te yàlla bu nammee bakkanam des ci lii moom gëm na ni moom du ci mucc waaye yàlla tamit gëm na ne tamit yàlla bu nammee tamit que lii mooy doon ab porte boo xam ne ci lay jógee ba faw loolu tamit moom xam na ko te jaral na ko moo tax Ousmane Sonko devient de plus en plus un homme très dangereux pour le pouvoir. xam nga lu tax parce que gis nga il n'a rien à perdre Ousmane Sonko parce que ku gëm yàlla jiital yàlla di gis yàlla ci lépp li ngay def yow doo ragal ab pouvoir doo ragal tamit ak ay chars de combat doo ragal ab juge boo xam ni il est manipulé doo ragal président boo xam ni tamit tegul da lépp ci yoon doo ko ragal parce que yàlla nga fa teg te Ousmane Sonko loolu bokk na ci li nga xam ni tax na ñu bëri admirer ko parce que dëkk bii ñu nekk muy Sénégal quoi qu'on puisse dire dëkk ay waayu ngëm lañ te duñoo bëgg tamit koo xam ne tamit dafa gëm yàlla te gis nga Ousmane Sonko dafa am loo xam ni vraiment lu rare la ci leader politique wala sax si njiit wala sax rek ci nit mooy da ngay sentir dëgguteem buy wax da ngay sentir sincérité buy wax da ngay sentir ni kii ku ragal yàlla la te loolu tamit bokk na ci li nga xam ni ci dëggu la tege moo tax day duggaat ci xol yi day def yàlla sunu borom day def ni kooku tamit da koy dugal ci xolu nit ñi parce que nit ñi gan bu lépp jeexee tamit yàlla rek a nekk seen xol yi te lépp li nga xam ne dafa tegu ci dëgg tegu ci yoon nekk lu jub nekk lu wóor nekk lu sell bu génnee ci nit ku mel noonu du def lu dul dugg ci xol yi nga xam ni sunu borom tàpp na ko ba pare pour ñu encaisser loolu te buñ ko encaisser duñ def lu dul gën a bëgg nit ki waaw. donc Ousmane Sonko démb wane na ni moom il est prêt il a fait aussi un appel aux Sénégalais nee na leen yéen Sénégalais yi na ngeen xam ne mbir mi yéen rek yéen a ko mën a dakkal comme ni ngeen ko dakkaloon ci kàttanu suñu borom ci mars 2021 waaw parce que boobu yéen a taxaw ne lii du fi amee moo tax ñoom la ñu bëggoon a réussir ci man réussir ñu ko maanaam la ñu réussiroon ci Khalifa Sall la ñu réussiroon ci
Karim Wade li tax réussir ñu ko ci man moom mooy yéen peuple bi yéen taxaw donc tamit Ousmane Sonko tamit am na leneen tamit lu mu waxaat moom mooy que peuple boobu rek tamit fàttali na ni peuple boobu tamit moom sacrifice yi nga xam ne def na ko depuis bi mu duggee ci politique ba léegi. parce que Ousmane Sonko depuis bi mu duggee ci politique ba léegi amul benn répit maanaam lépp lu ñu xalaat rek loo xam ni mën na ko enfreiner. loolu teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko maanaam jiñ nañ ko fi lépp li jiñ nañ ko fi salafiste jiñ nañ ko fi terroriste teg nañ ko wax nañ ni rebelle la nee nañu tamit ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam loolu lépp jiñ nañ ko Ousmane Sonko te chaque jour ba léegi nii ba sànq ku jóg saaga ko teg ko ay tuuma wax ko lu la neex te dara du si jip te loolu lépp mu nekk di ko muñ loolu tamit ba léegi nii tamit mu fàttaliwaat Sénégalais que def na sacrifice yooyu yëpp pour tamit pour li nga xam ne moom la bëggal Sénégal incha allah yàlla bu defee mu jot ci mu mën a réussir sa mission rien que sacrifice yooyu rek war na tax Sénégal gi yëpp taxaw pour jàppale ko pour tamit aar ko pour tamit sàmm ko ba li nga xam ne moom la camp bi bëgg ci moom du am lii mooy li nga xam ne tamit jàngat la bu ma xam ne def naa ko ci waxtaanu Ousmane Sonko yesterday mooy sa conférence de presse donc di wax ni rek nit la koo xam ni vraiment toujours mi ngi wane ay dimension yoo xam ne dimension yu kawe la ci un leader boo xam ni musuñoo gis leader bu taxawee nu ni mel ci biir réew boog ñun ci li ñu fekkee donc guys encore une fois voix bi sax mi ngi dem parce que Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne vraiment ku ñu respecté la ku ñu vraiment jox cër la ku ñu admirer son courage aussi politique te duñu def rek lu dul di taxaw di ko jàppale li nga xam ni moom lay taxawee moom mooy dëgg gii nga xam ni mooy dëgg yàlla ji nga xam ni fu nekk nii képp ku ci taxaw ñëpp jàppale la waaye tamit képp ku ci taxaw tamit yàlla sunu borom du la fàtte te foo jaar rek dina la may ndam donc Ousmane Sonko ce message nag bi nga xam ne moom lay mujjee wax moom mooy il faut que nga xam ni yow vous êtes l'espoir de tout un peuple vous êtes l'espoir d'une jeunesse bien éveillée vous êtes l'espoir d'une jeunesse déterminée engagée et aussi motivée que vous l'êtes pour accomplir cette mission bi nga xam ni mooy suñu mission mooy sa mission mooy mission wu peuple sénégalais mooy mission wu jeunesse bi moom mooy dugal la ci palais bi nga jiite réew mi ci kàttanu yàlla sunu borom Ousmane Sonko ne baisse jamais les bras ne baisse jamais les bras et sache que nous serons à vos côtés et nous vous défendrons avec corps et âme pour que vous ayez la victoire cette victoire finale bi nga xam ni nous Sénégalais moom la ñu ñun ñëpp bëgg. Khadim Gueye Positive Mindset ba ci beneen vidéo.